ñoo bokk ay mbir ku ñaaral ki nag ci niñ ko indee ci suuf mooy waaju ànd nag nit ñi ñuy xare ci yoonu yàlla muy jihaad nit ñi daw mu daal daw ànd ak ñoom gannaaw ba nag mu seetluwaat li yàlla wax ci ku dawee ci xare tax mu dellu si di xeex ba ñu tuur deretam kooku ne yàlla da koy yéem ba wax malaaka yi ne leen seet leen rek sama jaam bii dafa del siwaat ba ñu tuur deretam te yaakaar li na fi man ci yërmandeeg àjjana ak ragal li nekk fi man ci merak sawara rek tax mu def ko wa qaala alayhi salaatu wassalaam ya ayyuhan naas yéen nit ñi afshoo siiwal leen assalaama nuyoo wa atximoo te ngeen leele attaxama ñam wa qoomoo te ngeen jóg di leeli ci guddi maanaam jóg di julli rek a bëgg a wax wan naasu te mbir moom nit ña niyaamun way nelaw lañu tadduxuloo kon ngeen dugg aljannata ajjana bi salaamin ko defee tadduxuloo nekk jawaabi lamar ji muy afshu ak yi ko topp mu ne yonante bi nee na woon yéen nit ñi maa ngi leen di dénk ngeen siiwal ab nuyoo mooy na ngeen fonk nuyoo ba di nuyu ka ngeen xam ak ka ngeen xamut tey joxe aw ñam ngir yàlla te bu guddee ba nelaw neex ba nit ñaa ngi topp seen bakkan di nelaw yéen ngeen jóg di naafila di julli guddi bu ngeen ko defee day da ngeen dugg àjjana ànd ak jàmm fataxaazaza te mu sàmmonte moom sëriñ bi xafidahu yàlla na ko doole wattu allahu yàlla ala haza ci lii kullihi léppam wa wattana te mu dalal nafsahu bakkanam xalehi ci moom ila an taxawadathu ba mu tàmm ko fa saarate mu mujj min fadlillahi ci ngëneelul yàlla alayhi ci moom laa yaxsulu du am lahoo ñeel ko al ada lor wala al maradul caageen tawat bi sababi saw min ci sababu koor wala saharin du caageenu foog sahar wala yamallu te du yokkat min xumaaj ñoom ñaar wa yastawitu dina yemoo indahu fa moom zamanul xarri jamonoy tàngaay wal bardi akub sedd maxa xayrihima ànd ak ludul ñoom ñaar wa naf te bakkan moom tataxammalu dana yenu maa xammaltaxaa la nga ko yen nga xam ko ne woon hiya nafsu maa xammaltaxaa tataxammalu wali dahri ayaamun tajuuru wa taajilu waxaat achartu junjunaa li zalika jëm ci loolee fil xasida ci xasida ga bi xawli ci sama wax jane mu waa zubun aji taqoola xala saw mi ci koor fil xarri ci tàngaay wa ashadid way aji tar falam tarahoo mosoo koo gis yow man benn bis daa fitrin yu boroomu dog mi ne dëxëri ci jamono muy boroomu dog maanaam muy ku ñàkk a woor rek la bëgg a wax taxallaa takkaayoona bi ci moom al islaamul islaam wal xilm ak xam-xam wa tuqa ak ragal yàlla waqad yataxallaa baraana bu dana takkaayoo alxiqdu caq ba fi nahri ca potax ba bin nahri ca potax ba nga xoolaat way woowu waqad yataxallaa amaana bu dana takkaayoo alxiqdu ràng ma fi nahri ca potax ba bin nahri ca loj ga muy nag sëñ bi li nga dégg ñu wax ko ci ngëneeli julli guddeeg woor ba cëg ci la daal di sax daan ca bakkanam ba mujj mu tàmm ko muy aadaam nga xam ne saxoo gi mu saxoo woor ba cëg ak julli guddi daa mujj muy aadaam nga xam ne du ko wàññeeti dara du ci yëg luy nuru ak coono ba xelam nekk ci bàyyi ko mbaa dara mujj nga xam ne jamonoy tàngaay ak jamonoy sedd yépp a yem ci moom xamewut jamonoy tàngaay ak jamonoy sedd mbaa jamono ju sedd ba ak tàngaay mel ni lu yemoo muy nag bakkan moo mel noonu loo ko tamal rek
mu tàmm ko mën caa wéy mu ne lii soo waxaan naa ko ci xasida gu ma doon tagge sëñ bi naa sëñ bi day lu mu tàng-tàng day saxoo koor doo ko gis benn bis mu ñàkk a woor dafa dem a dem ba moom sëñ bi lislaam di ko damoo xam-xam di ko damoo ragal yàlla di ko damoo te mu ne dëgg la sax am na ci ñenn ñoo xam ne dañu wut ab caq ko takk ci seen baat def caq ba muy ndam waaye am na ñoo xam ne ñoom jëmmi caq ba ci boppam bu nekkee ci seen baat mooy damu ndax màggug jëmm jooje nga xam ne ca la caq ba nekk ca baatam mbaa nga ne addiyu wi la ñu rendi foofee ca barab yu sell yi day daañu ko di defal ab caq ñu koy wax am ràng ñu ko dee rendi nag ca bésu bu raj bu mbaa ci beneen bés caq boobee day dana damu lool ndax loolee ñu rendi di ko jaamoo yàlla te moom mu doonoon màndarga ma doon wane ne lii lu ñuy jaamoo yàlla la addiyu la waaye nag waqad yataxallal yaqdu fi nahri bin nahri maes na koo xoolaat ci fiñ ko indee ba xam saraanuñ ko fa am déet muhaafazatuhu sàmmonteem nga xala salaatil jamaahati ci jullit mbooloo wa kaana nekkoon na ya amuru di digal al muridina taalibe kasiran lu bare bari bi taadidil adani ci baril nodd ga fil masjidi ci jàkka ja wal muhaafazati ak sàmmonte ga xala awal waqti ci njëlbeen waxtu wa dara da nga gis xindahoo fa moom xawman aw nit minal muridina ci taalibe yi laa yashtaxiloona duñu soxlawoo illa fi muraqabatil waqti dara ci fugloonteeg waxtu wa mu ne day wax ni sëñ bi fonke woon jullit mbooloo ak ni mu ko daan digale taalibe yi mu njëkk wax ni sëñ bi daa sàkkoon ay taalibe yoo xam ne da leen a féetale di xool waxtu yu ba xam jot naam déet ndax bu waxtu yu jotee ñu daal di nodd fa saasay saasa te itam di baamu nodd ga xëy na julli yi nga xam ne moom seen nodd mënees na koo baamu te nga jàngoon ko ci tasawudu shubaan ni ko sëñ bi leerale woon xëy na yooyu la daa wax ñu noddal leen te baamu nodd ga timis mi nga xam ne moom la ca gën mooy kenn rek noddal ko benn yoon xëy na noonu la ko daan defee axbarani xibaar na ma baadul muridina lenn ci taalibe yi ni àndoon naka moom yow man ci benn bis balaxa jotoon na agsi woon na awalu waqti salaati zuhri njëlbeenu waxtu julli tisbaar wa kaana te nekkoon na almasjidu jàkka ja hindaxoo di nekk fa moom muridun ab taalibe laa yastaxilu bopp du soxlawoo illaa fil adaani dara ca nodd ga wa muraqabatil waqti ak fugloonteeg waxtu wa falam yasmahu te déggu ko addana muy nodd fa dahaba mu dem ilal masjidi jëm ci jàkka ja wa taqaarana te lëkkaloonteeg maji uhoo dikkam nga maha maji il mu addini ànd ak dikku aji nodd ja wa araada te mu bëgg añ yu addina mu nodd fa qaala mu wax lahu ñel ko ne ko laysa haza déet lii waqtal adani muy waxtu nodd wa daxalate mu dugg wa sallaate mu julli binnaas ak nit ña fa lamma xaraja ba mu génnee minal masjid yi bàyyi ko ci jàkka ja taxaa woona dalikal murida boobee taalube wa qaala mu wax lahu ñel ko a xarajta ndax génn nga min hindi ahlika bàyyi ko fa sañoñ ilinaa jëm ci nun turiidu di namm anta taxaawana ngay sabantal ngay doydal bi salaati ci julli wa tarxaba te ngay foye bi xaaj julli gi xindanaa fa nun irji dellul ila ahlika ba ci sa ñoñ aw laa tuidd wala bul baamooti haadal fi'la ji la jëf alqabiha ji aji bon abadan mukk mu ne am na taalube bu ma nett li na ma
daa am ko sëñ bi waxoon ci taalibe yi ne ko yow dama laa féetale jàkka ja del xool rek te farlu ci bu waxtu jotee nga daal nodd fa saasay saasa mu ne am benn yoon nag tisbaar jot sëñ bi déggu ko mu noddu bi sëñ bi ñëwee ba dugg ci jàkka ji taseeg moom itam mu ñëw bëgg a noddu sëñ bi ne ko waxtu noddu wees na daldi jàll moom sëriñ bi julli nit ñi ànd ak moom bu ñu sërmalee nag ba mu génn ci jàkka ji mu daldi woo taalibe boobee ne ko xanaa du ba nga fii ñëw bàyyi ko ci seen waa kër bëgg a foye julli rek moo tax nga ñëw fi ñibbil ba fa nga bàyyi ko woon ñibbil ca say bokk mbaa bokk lu yàgg-yàgg lii nga def tey bu ko defati mukk-mukk da ko diisalal lool nim ñàkk a nodde ci njëlbeenu waxtu ba muy door a jot te moom loolu rek doonoon ndigal lañ ko joxoon mu ne ko nag kon lii bu ko defati mukk mbaa boog daal di ñibbi fa nga bàyyi ko woon ñëw wa dalika loolee min shiddati muhafazatihi mi ngi bokk ci tarub sàmmonteem nga xalaa sha'airil islaami ci mandargay lislaam wan fihi akuk laabiréem lil muridina ñeel taalibee limaa ngir li nga xam ne warada rot na fil qur'aani ci alquran wal hadis ak hadis mina targhibi ci xemem loo fil adani ci nodd qaala taala wa man anakan ahsanu moo gën a rafet xawlan ci wax mi mën ci ka nga xam ne daxaa woote na ilallahi jëm ci yàlla waxamale te mu jëf saalihan jëf ji yow waxaal te mu wax ne inna ni naka man minal muslimina maa ngi bokk ci jullit ñi wala ma nga ca suratu tafsil baa nga ne suratu fussilat laaya ba tolloog fanweer ak ñaar qaalat aishatu radiyallahu anha hadihi al ayatu bi laaya nasarat wàcc na fil muaddinina ci way noddu ña li annal muaddina ngir naka aji noddu ja yadduhoo day woote ilallah jëm ci yàlla taxala waaye sharite mi seere ne an naka lay mbir laa ilaha amul benn bóoru xayruhu ndare moom waaye sharite mi seere ne an muhammadan naka muhammad abduhoo jaamam ba wa rasuluhoo tey ndawam waaye salli te muy julli mu ne boo gisee sëñ bi jëflanteeg taalibe boobu noonu fonk gi fonk rek lislaam ak lépp lu lislaam rëdd ak bëgg laa biir taalibe yi loolu rek a tax te mu ne mbirum nodd mi lislaam da koo fonk lool ba sax bi laaye bi ne ndax kenn mën naa gën a rafet wax ki nga xam ne daa woote jëme ci yàlla di def lu baax di seere ne ab jullit laa soxna Aysa neen laaya boobu way nodde ya taxoon mu wàcc ndax boo seetloo kii noddu mi ngi woote jëme ci yàlla mi ngi seere ne moom yàlla rek ay buur te Muhammad ndawul yàlla ba noppi tam mi ngi jëf-jëf ju baax mooy day nodd ba noppi wëlbatiku julli wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yuxfaru def na jéggal lil muaddini ñal aji nodd ja madda sawtihi dayob kàddoom ga wala xóote ñel na ko mislu ajri man lu toll ne yoolub ka nga xam ne sàlla julli na maa xoo ànd ak moom wala yanqusu te du wàññiku ujooruhum seeni yool ñu doon saytu téere bi nee nañ gisuñu hadis bi baat bi dikke noonu fenn gis nañ nag boo xam ne baatam ni la dikke al muaddinu yuxfaru lahu mada sawti wa yashhadu lahu kullu ratbin wa yaabis wa shahidu salaati yuktabu lahu 25 salaatan wa yukaffaru anhu ma baynahuma baatub madda sawtihi ci addis bale ak mada sawtihi ci addis bi ci des
ku ñu wax alxataabiyu na ko yàlla doole yërëm doon na ko firi di wax naa madd shay gaayatu wal maana annahu yastakmilu maghfiratallahi taala ida stawfa wus'ahu fi raf'i sawt fa yablughu algaayata min almaghfirati ida balagha algaayata min as-sawt mu ne biñ ne madd shay mooy rek ab dayoom ni hadis bi daa bëgg wax ne kay noddu bu yëkkatee kàddoom kem la man xam ne kon jeexal na manam ci yëkkati kàddoom yàlla itam da koy jégal ba jégal la àgg ci dayob jégal ga yufaru lil muazzini madda sawtihi ak bi ñu woon madda sawtihi yooyu bokk maanaam mooy rek kii noddu daal bu yëkkatee kàddoom la man xam ne kon la mën lépp ci yëkkati kàddoom def na ko yàlla da koy jéggal ba jéggal ga àgg ci dayob njéggal mooy da koy jéggal ba fa njéggal yem te moom mi noddu dana am limu tuyaaba bu toll ne ñu fa ñëw julli si ngir noddam googee te loola du wàññi dara ci seeni tuyaaba ñoom ñoo ñëw julli si wa kaana nekkoon na ya amuru di digal al muridina taalibe kasiran lu bari bi salaati ci julli fil jamaahati ci mbooloo wa yuraxibuhum te mu leen di xemem loo fi haas julli mbooloo ga kaana nekkoon na inda foofa moom muridun ab taalibe mu wakkal bu di buñ féetale xalaa xiral adiyaafi ci ganalek gan ña wal muridina ak taalibe wa rubbama shaghalahu amaana bu ko gàllankoore dalika loolee an salaatil jamaahati wulis jullik mbooloo ma fa sallaate julli a cheikhu sëriñ ba fil masjid ci jàkka yowman ci ab bis wa saalate ma laaj an zalikal muridi walis boobee taalibe hal xaadirun ndax aja teew la fi fadlil jamaahati ci ngëneelul mbooloo mi am laa wala déet fa xilate waxees la ñel ko innahu naka moom lam yusalli julleewut fiihaa ci mbooloo mi falamma xaraja ba mu génnee moom sëriñ bi minal masjid yi bàyyi ko ci jàkka ja daxaahu woo na ko waxaalte mu wax la ñel ko idhab demal ila ay baladin ba ci mu mucc réew mbaa bu mucc dëkk chitaho ba bëgg nga ko neex na la waxaalte mu wax la ñel ko laa yaskunu du dëkk ma xanaa ànd ak nun man koo xam ne yaraa day gis al jamaahata mbooloo ma wala yusalli te du julli maaxa ànd ak mbooloo ma wa dalika loolee nag nasihatan ngir laabire la ñeel ko wam tisaalal ak ngir topp lil ahadis ñeel addis al waaridati aj dikk fi fadli salaatul jamaahati ci ngëneelal jullik mbooloo mu ne sëriñ bi dalaa diggal taalibe yi ñu fexe bay ñëw ca jullik mbooloo ga di leen wax ni jullik mbooloo bare ay ngëneel mu am nag ne taalibe boo xam ne suñ bi da koo féetale toppatoo gan ñi nga xam ne xëy na toppatoo gan ñi mën na koo gàllankoor ba du ñëw ca jullit mbooloo ma benn yoon nag sëñ bi jullit jàkka ji ba sëlmal laaj nag taalibe boobu ne waaw ndax ñëw na ci jullit mbooloo mi ñu ne ko ñëwul de julli siwul de bi sëriñ bi génnee ci jàkka ji daal di woo taalibe boobee ne ko ñibbil mbaa nga dem ba barab bu la soob nga dëkk foofa nun kat mën noo dëkkaale koo xam ne day gis mbooloo mi julli te du ñëw ci julli mbooloo ga maanaam daal ku dul dem ci jàkka ja ànd ak mbooloo may julli du nu mën a dëkk ak moom kon dalal di ñibbi mbaa nga dem ba fu la soob nga toog fa loolu nag kon ab soññee la ci taalibe yi nga xam ne ñoo féete ca liggéeyu kër sëriñ ba ak itam sëriñ ba ci boppam
di bàyyi xel taalibe yooyu di leen soññ ci jullit mbooloo ga ndax gis nga sëñ bi ni nga xam ni moom la xate woon ak ni mu tab jaawoon te teewul mu laaj ndax diw julli si naam déet bañ ko ne julli si wut mu daal di koy wax lii mu ko wax mu ne hadiis yu bari yi nga xam ne ñooy wax ngëneelal jullit mbooloo moo tax rek sëñ bi bëgg a laabiire taalibe bii ak mboolem taalibe ci des ñu farlu ci di teewe jullit mbooloo ga ndax ñu am ngëneel la mu daal tàmbali nag hadiis yooyu andil na ci ay benn benn faqad qaala sallallahu alayhi wa sallam salaatul jamaahatu jullit mbooloo afdalu moo gën min salaatil fadli ci julli kenn bi sabain ci juróom ñaar wa ashrin ak ñaar fukk darajatan ci ay daraja hadiis boobu dane jullit mbooloo gëne na julli kenn ñaar fukki degré ak juróom ñaar wa fil hadiisi law yaalamu doonte dana xam al mutaxallifu aji roosaanu aji des gannaaw aji bañ a dikk anil jamaahati walis mbooloo ma maa la nga xam ne lil maashi ñeel na aji dox ja ilayha jëm ci mbooloo ma la ataaha kon mu dikkal mbooloo ma walaw habwan ak doonte ci raam la xalaa yadayhi ci yaari loxoom wari jëlee ak ñaari tànkam beneen hadiis ne kii bañ a dem ci julli mbooloo ga day su xamoon ka cay dem la muy am ci ngëneel kon moom mii faw rek mu jéem a dem doonte sax day raam dana jéem a dem wa fi saxiixayni law yaalamu nnaasu maa fi nnidaai wa safi l awwal tumma lam yajidu illa an yastahimu xal